asalaamaaleykum mbokk yi ñu leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay ñu ngi ci bis bu tedd bii di Laylatul Qadr tombeek ñaar fukki fan ak ñaar ci kër Serigne Abdou Wahab Mbacké ñu ñëwoon fi nag nekk fekk suñuy mbokki taalibe ñu taxawu liggéey bi ci soo ba léegi ñu ñëwoon fii doon laaj nan lañ programme seen liggéey ak ni mu jaaree yoon parce que gis nañ fi organisation boo xam ne tabarkàlla macha allah jaar na yoon teraanga yi bari na macha allah ñu bëggoon a laaj jëwriñ ji nga xam ne moo jiite liggéey boobu ñu xam nan lañ taxawoo màggal gi ba lii lépp di daal ak bis bi nan lañ ko fas yéenee dundalee ak guddi gi lan moo ñuy xaar ñu jox ko kàddu gi mu leeral ñu ci bismillah. salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziare di jiital ci nuyoo bi Serigne Abdou Wahab Mbacké ibnu Serigne Modou Faty Khary di nuyu Serigne Cheikh Mbacké mi toog di la nuyu yow maam Cheikh di rafetlu sa liggéey yaa ñi nga àndal ñëpp waaw di kontaan bu baax ci màggal gi ak liggéey bi màggal gi moom neex na lool mu nekk màggal goo xamante ni dañuy fier ci di ko def ndax yàgg nañ ko def ñun depuis ñuy xale bi ñëwee ba léegi dañoo fekk ñu di ko def chaque année bu ñëwee ñu koy dundal muy lu am solo daal di lu am solo ci ñun ñu kontaan ci loolu daal di rafetlu liggéey bi waaw Baye Modou Seye ñu ngi lay siyaare waat di la fay nuyoo waaye gis nañ ni daayira bi xale yi nekk ci biti ñu ngi taxaw liggéey bi wax dëgg yàlla ñu nekk ay tuut tànk yoo xam ne ñu am jom lan nga xam ne saa bu ñëwee ñu ngi leen fiy fekk ñu nekk ay tuut tànk di taxaw liggéey bi di ko jaar ci yoon mi nga xam ne fi ngeen leen di jaarloo ma bëgg xam ci yoon ban anam ngeen leen tarbiyee ban mën a def rafetal liggéey bi lépp di jaar ci yoon incha allah rabbi yow nga xam ne yow la Serigne Abdou Wahab Mbacké jiital ci liggéey bi ngay jëwriñu mbooloo mi nga jox ñu ci wàllum programme bi daal ak lan moo ñuy xaar ci guddi gi ak yooyu noonu nan la ñuy dundalee guddi gi. waaw màggal gi moom daayira bi xale yi ñu ngi ci man mii sax ci daayira bi laa bokk ak Serigne Cheikh Serigne Modou ñun ñëpp ci daayira bi lañ bokk daayira bi moom donte jot gi moo ñu ko métti ñuy teew mais teewul ba léegi xale yi ñu ngi koy dundal comme ni mu waree fekk bu bis bi ñëwee dañ koy taaral ñoom ba mu taaru di ci def seen kenn lay kattan di def seen wecce dañuy am di ko jox sëñ bi loolu nag ñu ci kontaan baax di rafetlu di leen ñaanal ñu yàgg koo ànd yàgg koo def di sant bu baax di wax ni guddi gi maanaam dañ koy dundal daal te dundal bi mënul weesu jàng alxuraan ak jàng xasida te wàcc nañ ay kaawil ci suba te guddi incha allah rabi ay kuréel dinañ fi ñëw dañ koy fanaanee jàng ba fajar man ak ñoom ñoo koy ànd dañ ko jàng ba fajar incha allah ak mbooloo mi yëpp noonu lañ ko yàgg defee te noonu lañ ko fas yéenee defee waat incha allah rabi. waaw kon mbokk mi mu mel ni ginnaaw bu ñu ndogoo ba pare bu waajal ndogoo defar ay xewal pare daa am ay jàngkatu xasida yoo xam ne dañ fi fanaanee jàng ba fajar dundal guddi gi ndax guddi gi moom lu waaye xamadi xam nga ni guddi gu ñuy dundal la waaw ndax guddi yonent bi la kon su ko defee dañuy gàttal rek ñu jox sëñ bi mu sànni ci ay kàddu bu ko defee mu jéem a def ñaan ñu tëj waxtaan wi ba ci kanam incha allahu rabbi. asalaamaaleykum mbokk taalibe yi maa ngi leen di ziar bu wér man nag wax ji nag du mën a gudd moom xam naa dañ ci sànni rek ndax ñu mën a tëj daanaka jëwriñ Baye Modou wax na lépp ak yow mii waaw di rafetlu teewaay bi di sant képp koo xamante ne teew nga fi nag ànd ko ñun ndax bu doon ñun kese na rek maam jàpp nañ ne bis bi du agsi fii waaw loolu ñu olof naan mbagum liir maam feccum liir moom bu neexee rek ndey jaatee ci mbagg yi waaw loolu rek lañ mën a kii ndax bu doon ñun kese jàpp nañ ne du mën a agsi fii waaye boo jiitu am ñu nekk sa ginnaaw daanaka lépp loo bëgg day daal di yomb moo tax ñu leen di sant bu wér sant sëñ bi sant na leen ñuy di ak njabootam sant nañ leen di sant ñëpp tamit waaw di ñaan yàlla suñu borom nag ñu yàgg koo def ay ati ci kanam waaw dem ba suñuy sët di ko def ci barki Seexul Xadim waaw loolu daal lañ ci mënoon a sànni soobee incha allah. kon baax na jërëjëf kon mbooloo mi ñu ngi leen di siyaarewaat di leen màggal di defaat kàddug cant rek ndax xam nga yombul nga nekk taalibe nekk ak sa sëriñ di ko liggéeyal ba mu lay sant ko xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa la bokk ñu taxaw guddi yonente bi ak suñuy mbokki taalibe yëpp suñuy jëwriñ ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ñëpp liggéey bi rafet na macha allah gis nañ lépp ñi nga xam ne sax nekkuñu seen xalaat ñëw na seen doole ñëw na ñi fi nekk seen doole ñëw na seen xalaat ñëw na seen poos ñëw na kon daal guddi gi moom guddi la goo xam ne lu ci waaye def doo ko rëccu kon bu ko defee ñu bàyyi noonu ñu jàll ba ci kanam bu defee après ñu jéem a gis sëñ bi mu def ñaan bismillah ila qawmi saadatana
تكفينا يوم جمع الخلق نيرانا اللجوء إلى خوم سعادتنا تكفينا يوم جمع الخلق نيرانا اللجوء إلى خوم يوم جمع الخلق نيرانا نرجو إلى قوم سعادتنا تكفينا يوم جمع الخلق نيرانا نرجو إلى يوم يوم خلق نيرانا نرجو إلى قوم سعادتنا إلى يوم خلق نيرانا أبدي بفضلك كوني إلى قوم سعادتنا يوم جمع الخلق نيرانا ملكني اليوم شيئا لا يخالفني للمساعد فينا بين جيرانا إلى قوم سعادتنا إلى يوم جمع الخلق نيرانا عليك أسني بالأجيب الفيوم التي تنزل عندنا إلى قوم سعادتنا يوم الخلق أمننا عيسى دوام سيد الله إلى قوم سعادتنا يوم جاء الخلق أمني بسنوى سيد الله يوم أنت الذي كل زمان اسمك ما تيجي ميلان حمدانا يرجع إلى قوم سعادتنا يوم اليوم تزيد الإنسان بإيجاد ما حدك الفردانا إلى قوم سعادتنا يوم الخلق نيرانا يوم تزيد الإنسان
Amal
Hajal nga
Majal nga gaañi tawaajo Sinal nga gaañi Hakuduy kema am janoore Tuuba am janoore Njaare am janoore Tay Purna Yàlla Tuuba Njaare kuma soppal Sëñ Abdu Wahab am janoore Tuuba am janoore Njaare am janoore Tay Purna Yàlla kuma soppal Sëñ Abdu Wahab am janoore Tuuba am janoore Njaare am janoore Tay Purna Yàlla Tuuba Njaare Sëñ Abdu am janoore Tuuba am janoore Njaare am janoore Tay bëgg ziyaare Tay def ci Seex Saal wax ci Baay Saal di Saal sant bi sant naa war ci jamono ci Seex Saal wax ci Baay Saal borom jom af ci Seex Saal su Baay Saal ci Seex Saal wax ci Baay Saal ci Seex Saal wax ci Baay Saal di Saal sant bi sant naa war ci jamono ci Seex Saal wax ci Baay Saal kuma soppal borom jub ci Seex Saal wax ci Baay Saal Sëriñ Saal sang bi naa war ci jamono ci Seex Saal wax ci Baay Saal am ba am jeex am Sëriñ Saal te daa yaa man di ci jamono am jeex te gëm am ba am jeex am Sëriñ Saal te daa yaa man di ci jamono ana so pay Sëñ Mat Samba am ba am jeex am Sëriñ Saal am ba am jeex am Sëriñ Saal te daa yaa man di ci jamono ana so pay Sëñ Saaliw am ba am jeex am Sëriñ Saal am ba am jeex am Sëriñ Saal am ba am jeex am ba am jeex am ba am jeex la jël am Sëriñ Saal am ba am jeex la jël am Sëriñ Saal am ba am jeex am Sëriñ Saal am ba am jeex la jël am Sëriñ Saal ak na yaa di ci jamono Mbàkke am ba am jeex am Sëriñ Saal ak na yaa di ci jamono alhamdulillah lamma kharkhada wa dare bima kun safin wa zadare alhamdulillah lamma kharkhada wa dare bima kun safin wa zadare bambane alhamdulillah lamma kharkhada wa dare bima kun safin wa zadare alhamdulillah lamma kharkhada wa dare bima kun safin wa zadare bambane alhamdulillah lamma kharkhada wa dare bima kun safin wa zadare alhamdulillah lamma kharkhada wa dare bima kun safin wa zadare bambane alhamdulillah lamma kharkhada wa dare bima kun safin wa zadare alhamdulillah lamma kharkhada wa dare bima kun safin wa zadare bambane amdan yukafi ثم صلاة المختار من مدري مسجد ثم صلاة بامبني أمدن يكافي ثم صلاة المختار من مدري أمدن يكافي مسجد ثم صلاة
أمن خير البرية لكن مبتسم خير البرية خير البرية لكن مبتسم خير البرية لكن مبتسم خير البرية لكن مبتسم خير البرية لكن مبتسم خير البرية لكن